La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo saxoo di seetaan la télévision islamique au service de sang Cheikh Souleymane Niane ñu koy dippee Ñaan TV ñu ngi bëggee ak a ziar képp koo xamante ne yaa ngi ñuy topp waaye di wax ne tey dafa am loo xamante ne thème buñ indi lan mooy thème bi ñu ne diggante sëriñ ak taalibe di bëggee bu baax waaye di ndokkeel sunu sang di Cheikh Souleymane Niane di ko ñaanal lim bëgg sunu borom defal ko sunu borom bàyyi ko fi ba ca kanam ak kanam ak saa di wax ne thème bi mooy diggante sëriñ ak taalibe ana sëriñ su ko taalibe toppee nan la war a def ak moom ana sëriñ fan la ko taalibe fekk fan la sëriñ bi jëm ak moom ak saa diggante sëriñ ak taalibe soo ñëwee ci sëriñ dafa am lu mu war a def ci taalibe ginnaaw bi nga xamante ne taalibe bi def na liñ naan aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin foofu dafa am lu war sëriñ bi muy lan da koy tàggat yóbbu ko ci yàlla mu àgg ci yàlla waaye nan la koy tàggatee Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne yamxoo bi xaynil qalbi reynan qad yu danishuhu maxwal muqaasidi an sabi najasaati ulaika alxawmu laa yasqa jaalisuhum is yaksibuuna muridina sahadaati mu ne góor yàlla yi dañuy jàpp seen xalab taalibe raxas ko ba mu set wicc kem ni nga xamante ne ak saa fay kon jongoma bi jël na yére bi fóot ko bi ñu ko fóotee ba mu set wicc paase ko ba képp ku ko gis rek xam ne yére bi ak saa fay kon set na mu ne sëriñ nii la war a def xolu taalibeem waaye yonent bi biñ ko laajee lan mooy raxas xol def ne laa ilaha illallah shifaul qulub kon sëriñ lii la war a def ci taalibe mu yóbbu ko ci yàlla mu àgg ci yàlla mu jug sa diggante ak yàlla moo tax Sëñ Tuubaa bi mu ci àggee daf ne dallani yallaahu xalallaahi bilaa waaye dafa waxoon ne dallani yallaahu xalaa muhammadin wa qaadali muhammadin li samad ak sa dallani yallaahu xalal muhammadin wa qaadali muhammadin li samad Muhammad moo ma tegtal yàlla waaye ba mu ci àggee ba mu àggee dëgg daf ne dallani yallaahu xalallaahi bilaa man Cheikh Ahmadou Bamba yàlla moo ma tegtal boppam kon sëriñ daf lay yóbbu ci yàlla ba nga àgg ci yàlla mu jug sa diggante ak yàlla léegi nag yow taalibe bi ana lan nga war a def ak sëriñ bi muy dangay def liñ naan delloo si njukkal ndax ku la lebal loo mënta fay ni ngay def mooy lépp loo am danga see dugal mu xam ne kii nii bëgg na maa fay dangaa waroon dee tàbbi safara sëriñ bi jël la defar la ba dootoo tàbbi safara dangaa waroon dee dooni xaj dangaa waroon dee dooni muus sëriñ bi jël la defar la moo tax ñu dëkke woon taaxi kaw tey jëf-jëf ju naaw tey ñu nga ca sëggee ñuy caw ba foo tollu dégg faraj yow nga waroon nekk ca sëggee ñuy caw ba fuñ tollu dégg faraj góor yàlla yi nag tollatuñ ci di dégg gi waaye dañ koy gis ñoom góor yàlla yi yematuñ ci dégg gi mais ñoom dañ koy gis léegi luy sabab gis gi mën nañ leen cee jox ay misaal yu ndaw ku nanguwul kurus ci baat di nga nangu buum ci baat ku nanguwul Allah di nga nangu alik kon ginnaaw bi nga xamante ne sëriñ bi fii yëpp génnee na fi taalibe ana lan moo war taalibe bi day delloo si njukkal ndax ki la génnee safara yóbbu la aljanna kon lu la war yow muy dangay delloo si njukkal taalibe dëgg sooy nuyu sa sëriñ dañoo war a xam ne kii sa sëriñ la taalibe dëgg sooy nuyu sa sëriñ dañoo war a xam ne kii nii ngay nuyu yow sa sëriñ la
waaye nag wuti naag sëriñ si léegi nga xam ne dañ koy toppee Mbàkke la sant nii la sant nii la sant sëriñ duñ ko toppee loolu waaye dala yóbbu ci yàlla nga àgg ci yàlla mu jug sa diggante ak yàlla sëriñ bu mënul lii Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne fa say xaxoo saytaanu ay su xasadaa nee na kooku du sëriñ saytaane la Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru ak saa fay kon dafa am lu mu woote moom. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane. nga xamante ne moom la sëriñ si waafoon mu ne man Cheikh Moussa Cissé gàjji naa ko ngeen yi sëriñ si waafoon gàjji naa ko mooy lan nii la sant moo tax ñu topp ko sama maama ci jàppoon Cheikh Moussa nee na du loolu mu ne gàjji naa ko ak saa fay kon ngeer yooyu nan la ko gàjjee dafa ñëw ne leen sëriñ du askan sëriñ du xeet man Cheikh Moussa Cissé wootewu ma askan wootewu ma xeet wootewu ma Cissé ñu ne ko lan nga woote mu ne yàlla laa wooteel ku nekk nag la nga wooteel yaa ko wooteel mu ne laa ilaha illallah laa wooteel ku yokku yaa yokku ku wàññi yaa wàññi kon Cheikh Moussa moom lii la woote kon sëriñ lii la war a defal taalibe léegi ñu dem muy taalibe bi nan lay delloo seen njukkal lépp loo am da nga koy jox sëriñ bi sëriñ warul lekk addiyay taalibe te xamul ko yàlla sëriñ warul lekk addiyay taalibe te xamul ko yàlla ndax ki la topp ne la yàlla laa soxla balaa ngaa lekk addiyam da nga koy yóbbu ci yàlla ba mu yëg ko sa nga ñaan nee na képp koo topp te yóbbu la ci yàlla du sa sëriñ sa xarit la kon dafa am sëriñ am xarit kon duñ benn Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru mu ne may ka la neex sarax ka nga tane addiya ka la xamal yàlla may ka la neex sarax ka la tane addiya ka la xamal yàlla kon addiya la ñuy jox seexul mu rabbi waaye képp ku la xamalul yàlla nga yëkkati dara jox ko da nga koo tane wala daf laa neex rek nga jox ko muy da nga ko koy sarax wala da nga ko koy may kon lii mooy diggante sëriñ ak taalibe taalibe nag nii lay def delloo si njukkal muy day ñëw di liggéeyal sëñ bi di liggéeyal sëñ bi di ko liggéeyal ba sëriñ bi gërëm ko moom la Cheikh Rafal daan def nag da daan fanaanee root boobu nag lan moo taxoon ngërëmal yàlla la soxla woon ngërëmal yàlla loolu nag bi mu dee ba jot ci la ko sëñ bi yeewi ñaata nit a ko jiitu kër Serigne Touba waaye bi mu ñëwee lan moo tax mu raw ci dafa ñëw ne ko damaa topp tànk yàlla ba ci sa biir kër gi danga ma koy wan mbaa ngay moom tànku yàlla dama koo topp ba agsi ci sa biir kër gi léegi nag danga ma koy wan mbaa ngay moom Sëñ Tuubaa dalal na ko mu ne ko su dee julli la maa ngi ko bàyyi sama kër ndey ak sama kër baay su dee woor la maa ngi ko bàyyi sama kër ndey ak sama kër baay su dee net aska maa ngi ko fa bàyyi su dee jàng alxuraan maa la ko gën a mokkal kon Cheikh Fall ana lan la toppee Serigne Touba naar yi jàng ba noppi ñëw ci Serigne Touba wala naar yi jàng ba noppi ñëw ci Cheikh al Islam ana lan lañ ko toppee moo tax yow mi tijaan bi jugal xam yàlla allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima xuliqa wal qaatihi lima sabaqa nee na allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ginnaaw bi mu ko santee ba ñaanal ko nee na moo ma tëjjul li nga xamante ne moom moo tëjoon ana lan moo tëjuwul ci Cheikh al Islam Baye Niass ba tax naari topp ko kon mbir ma du jàng de alxilmu laa bi kasarati riwaaya bal annahu nuuru mahadiraaya Sëñ Tuubaa moo ko wax nee na alxilmu xam-xam laa bi kasarati riwaaya nekkul ay nettali ay nee na waaye bal li fi nekk annahu naka moom nuuru leer la mahadiraaya guy ballee ci dënn góor yàlla yi loolooy xam-xam kon ñu ngi sant ñu ngi gërëm ginnaaw bi nga xamante ne jóge nañ ci thème boobu ñu dem ba xam yàlla danañ ko gis wala duñ ko gis ñu bari dañoo taxaw ne yàlla duñ ko gis te indi seeni lay yu leer ñu ne yonent yàlla Moussa gisu ko woon ne ndax fa la maa tajalaa lil jabali rabbuhu dakkan moo tax doj bi mu tojee tasaaroo yonent yàlla Moussa gisul yàlla waaw sa nga ñaan ne leen du ngeen indi beneen aaya ñu ne aaya boobu mooy ban aaya sa nga ñaan ne leen yonent yàlla Moussa bi mu jugee ci yonent yàlla Suhayb bu ànd ak ay njabootam di dem dafa dem ba ci digg bi lëndam daj ko ak sedd mu toog ba mu yàgg mu seen ak safara wala boog mu seen xal mu seen tàkk-tàkk mu ne leen yéen ñi nga xamante ne yéenay samay mbokk
taxaw leen ngeen xaar ma ba dem ci safara see benn dinaa fa indi ak lay wu leer wala ma indi fa lu dindi suñu sedd bi nee na bi mu demee ba jub xóor bi Moussa simil sa dàll yi ñu ne ko Moussa simil sa dàll yi nee na mu simi dàll yi ñu ne ko ndax xóor bi nga jubla si xóor bu sell la nee na bi muy dem bay dugg mu ne ko inna nii anna allaha Moussa man mii maa yàlla waaye laa ilaha illa ana foofu la fannaaw ga nekk mu ne ko xamal la dara nekk fi lu dul man mu ne ko waaye nag fax bu duni aqimu salaat kon da ngay xam yàlla ba noppi soog a mën a julli nit da ngay xam yàlla ba noppi soog a mën a julli waaye soo xamul yàlla doo julli wala boog soo jullee entraînement nga nekk soo wooree da xiifal rek nga ci am lekk bu neex ba ngay lekk nga ci am pay ba soo ajee màkk te xamoo yàlla fal yaxbudu rabba hazal bayti allazi atahamo min joxin wa amanahu min xawfin su ngeen demee jaamu leen borom néeg bi waaye bu leen jaamu néeg bi kan moom moo mën a wax ana fan la borom néeg bi nekk wala duñ ko gis Moussa ñu ne ko inna nii anna allaha Moussa man maa yàlla Moussa gis na ko kon su ma taxawee ci mbooloo ne man maay sëñ Maodo xam nañ ma wala xamuñ ma suñ demee ci yonent yàlla Muhammad dañ ne ko faxlam annahu laa ilaha illa allahu faxlam annahu laa ilaha illa allahu yow yonent bi xamal laa ilaha illa allah ñu jéggal la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj xamal laa ilaha illa allah ñu jéggal la ay bàkkaar yi nga xamante ne yooyu njëkk ak yi mujj ñu ne bàkkaar yi njëkk ak yi mujj waaye mu ne ko ndax man kese la mu ne ko déedéet mboolem jullit bu góor ak mboolem jullit bu jigéen nit mën naa gis lu mu xamul waaye nit mën ta xam lu mu gisul te dañ na ko xamal kon dafa gis door a xam nit mën naa xam lu mu gisul mën naa gis lu mu xamul waaye mën ta xam nag lu mu gisul kon cant ngërëm ñeel na képp koo xamante ne yaa ngi liggéeyee ci seen télévision bu Ñaan TV di ziar Baye Diène bi nga xamante ne moom moo nekkoon ci wàllu machine bi di ko ndokkeel di wax ne liggéeyam rafet na ak saa su boobaa rek ñu waajal màggal Touba di ndokkeel ñëpp di njaaramal ñëpp di wax ne ba beneen jamono incha allah jaa ngeen jëf. La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane Njambe borom daaru borom Goudaye Séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram.